غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen ci naafila tey jii naafila guddi fukkeel gi ak juróom benn ku ca julli ñaari rakka bu ne Fatiha ak Isaa sulsilati fukki yoon des na ko te bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana ko wuñul njàqare wax te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te dana ko musal ci ak ñàkk te dana dolli ak am koomam te dana wàcce ci moom yërmandeem te buy tàbbi àjjana ci ña njëkk a tàbbi àjjana ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. te buy tàbbi àjjana ña njëkk ci xeetu ña gën ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy booleel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.